imaam yi gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel yàlla bu baax de nuyoo mbooloo mi jëmu ji nga xam ne tey mooy jëmu Cheikh Moussa ci mbooloo mi mooy Seydina Omar Seydina Omar yàlla gërëm yaa sa doom bu baax bi Ababacar ak ñi ngeen àndal ñëpp maa ngi sant yàlla bu baax ci jaam boo xam ne matal na kóllëreem diggante mag yàlla jaaree ko it ci calala bu gudd te gàtt Chamadou maa ngi lay ndokkalee Cheikh Assane di la ndekkalee Cheikh Massamba ci liggéey bu rafet bii nga xam ne moom nga liggéey Chamadou la borom daaru defoon rek loolu la ñuy def dëkk bu mu jëm ka liggéey ba moom ay nitam su demee moom rek lay wax ci moom bu jeetayam jax tàkk gis ngeen ko ci band bi te mënoon naa wone boppam parce que moo wone li fi nekk waaye terewut kenn ku nekk mu delloo sa jukk Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafay wax ne képp ku tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay saaba yi sa tagg motu ñu ngi ndokkeel ci yow yàlla jëlee ko ci sama bu baax boobu Ablaye Mbaye te yooyu mu ñaanoon yàlla boole na la nga nekk ci kenn yàlla ñu nga la ñëpp ñu jóge ko fu sori ak fu jege daf naa yónnee ñaari nit ndaw lu mat ndaw bala may jàll maa ngi ndokkeel bu baax kii nga xam ne moo daan wax ci salaam bi dëgg bàyyiwoo dara soxna dama yónni ay ndaw def ay Mauritanie def ay Sénégalais ndaw lu mat ndaw nag mu ñëw ne ma sëriñ bi boo gisee Chamadou yónnee la waa Mauritanie yónnee la waa Sénégal laf laay woon ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo ko oyisi moo la ni muy toll ci yow moo tax mu yónnee la ñaari dëkk yi yàlla gërëm ndaw li ci waxam bu jub waxam bu mat waaye firiwul lu dul la Cheikh Moussa si waxoon dafa waxoon ne seen mbir mii dana daj adduna kap giñ naa ci magu yàlla gi ci yàlla ne dëkk bi mu njëkk a génn dem bitim réew Mauritanie gii la njëkk a génn gannaaw bu mu ñëwee bu mu taalee Sénégal Mauritanie la njëkk a génn jaar ci jëmu ji ak magam mu wàcc Mauritanie kon loolu histoire feeñal na ko dina ko nettali ëllëg ci liggéeyu Cheikh Moussa Sy fan la njëkk a jaar xam-xam bii génn ci jëmu ji ak magam la njëkk a jaar génn di Mauritanie ci diggante nit ñu ñuul ñi ak ñu weex nax bu nekk nit mën na koo nax waaye nax naar mbir mu jafe la jëmu jëlee damaa gis di ngay ñëw mbéj ñi mooyu ko ñu lay ndokkeel di la jaaramal bu baax xam-xam bii nag borom bi mu koy tàmbali dafa am lu wax dafa ne dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom càmbar ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy moom loolu yëpp tegtalam mooy dalilam wér na te sax dafa ne xam-xam bi ci seen bopp laa leen koy won ñu ne sëriñ bi de li muy wax day nax xale yi daf ne li mu leen di woon ci seen bopp la leen koy won ndeke alquran moo ko njëkk a wax li nga waxoon ne su ma gën ci alquran laa leen koy won yàlla dafa wax ci alquran li wax fi anfusikum afalaa tubsiruun mbir mi seet leen ko ci seen bopp ndeke kenn ku nekk mbir maa ngi ci yow wa fi anfusikum afalaa tubsiruun te kenn ku nekk bi ñu lay woon mbir mi ci sa bopp lañ la ko woon kon alquran yaxal na ko lu wér la mu waxoon ne lu ma leen wax su ngeen ñëwee ci alquran fekk muy moom loolu wér dafa am ndaje bu am ci lycée technique à 85 sëriñ bi mbooloo mu bari mu jàngi woon ci bitim réew ñi Arabie Saoudite ñii ci réewu arab yi fu bari ñi ñëw ci réew mii booba
lycée technique ñu tuddee Alaaji Ibrahima Niass ak Alaaji Abdoulaye Niass booba bésu keroog dama Cheikh Moussa Cissé son alquran illaahi wallahi taala ñu ne ma sëriñ bi suñ laaj bu njëkk ci yow lenn rek la sëriñ bee la yónni yaa taxawaay ñun nag dañuy jàng ñi am nañ diplôme bi ñi am nañ diplôme ba ku nekk wax ma diplôme ba maam am léegi nag dañuy dégg ni am na sëriñ bu nekk ci Saalum de xam ne yàlla boo xam ne bokkul ak bi ñu xam mu ne man yéen bu ngeen xam ñu ne gannaaw bu ñu gëmee yàlla jàng nañ xam nañ ñuy jullee xam nañ ñuy wooree xam nañ ñuy génn si xam nañ ñuy aji màkk ñu delloo ma kàddu gi ma ne leen loolu ngeen wax xam yàlla du xam yàlla loolu mooy xam ne ñuy toppee yàlla waxoon ngeen la nag ne buñ wax dara loo xam ne dañ koy wax ñëwut ci alquran waxoon ngeen ma ko wax leen ma benn aaya ci alquran bu dëggal ne ko xam ne ngay jullee xam nga yàlla wax leen ma aaya wala ko xam ne ngay wooree xam nga yàlla alquran daal li wax mooy faratal yi ci yéen koor kon nañ ko faratal yi ñu dégg julli suñu borom moo ñu ko digal aj Makka ponk la boo xam ne suñu borom moo ñu ko digal ne nañ ko def benn yoon te ñu suñuy dem nañ yóbbal ba li ci jiitu mooy gëm yàlla lii la alquran wax waaye doo fekk benn laaya bu wax ne ko xam ni ngay ajee Makka xam nga yàlla doo ko fekk mukk xam nga benn ponk ci ponk yi rek moom nga asaka mu ne dafay ñëwal seen alal waxu doon ne su ngeen xamee asaka xam ngeen yàlla dafa ne dafay ñëwal seen alal day ko seen alal def xoor leen weeru koor dana leen xamal ki xiif te dana wéral seen yaram doo fekk mukk yàlla indi benn laaya ci alquran ne su ngeen xamee li ngeen di wooree xam ngeen yàlla yéen nag la Cheikh Moussa wax ne as naa leen tata mooy yéey naa leen su ngeen ñëwee ci alquran du ngeen ci gis benn laaya bu wax loolu kon sëriñ boobu yéey na leen te dimamu leen ñu ne d'accord nañ dëgg-dëgg alquran indiwu ko benn yoon kon ñun liñ la bëgg a laaj yéen seen xam yàlla boobu sëriñ bi wax xam ngeen sukkandiku te ñu bëggoon na nga indi ko ci alquran jant amut weer amut yàlla bi la bu sax jëmu doomu aadama bi ñu sant cere daf ne kun rek na feeku la ca teg nag mu sotti ruu yëpp ci kanam ne alastu bi rabbikum ruu yëpp ne xalaatoo bannaa ndax nekkuma seen borom ñu ne ko am kay ma ne leen lii mooy xam yàlla alquran indi ko ñu ne alquran indi ko ma ne lu ko jotalee jàng lu ko jotalee julli lu ko jotalee koor lu ko jotalee génne bi asaka loolu taaral ko waaye ñoom ñaar jotewuñ leen ñu d'accord ne xam yàlla am na ci saas waaw léegi nag suñ ñëwee ci àdduna noonu la ñuy def ba xamaat ko gannaaw ci àllamul arwaax lañ ko xamee man yaa dafa def wax yonent bi ne defal naa tafsir alquran fil quran tafsir alquran fil hadis pour wan leen ne jëmm ji li nga wax yow ki présenté wax nga dëgg ngoram mat na xamal na leen lépp ci ñu nekk ci gannaawam xamal na leen ko loolu nag ngor rek la def su ko neexoon mat na su leen tegte leen boppam it wax leen ne nii la tamit da ngeen xam ne noonu la demee rek te loolu day wér waaye nag loolu ngor la loolu mat la mu ne léegi nag gin ñëwee ci àdduna loolu lañ de bu xam yàlla ma ne suñu borom dafa wax yonent bi defal naa la ci alquran tafsirul quran fil quran tafsirul quran fil hadis mooy wax boo xam ne ci alquran la feeñ alquran yow dëggalaat ko ak wax boo xam ne yonent bi moo ko wax ñu xool ko ci alquran fekk ko ci ñu xool ko ci wow ci alquran fekk ko ci loolu mooy feeñal naa alquran ci alquran feeñal naa alquran ci hadis la wax bii nag tafsirul quran fil quran ñaata yoon la yàlla wax ci alquran na ngeen ma fàttaliku moo tax Sëriñ Tuubaa daf doon tere ku firi alquran te fekkut mu làq ñaari xam-xam yi terewut ko mu làqal ndax soo demee ci Masaalikul Jinaan lam jiital daf ne li jiitu mooy tafsirul quran gannaaw ne hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a wax téere yu bari rawat mantiq luxatul arabiya lii la wax waaye ba muy jeexal wooyu woon nag daf ne mbir mi ngi jiitu tawhid la gannaaw tawhid tafsirul quran gannaaw tafsirul quran hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii nag ba mu jeexal wooyu mu ne lii nag ay jeexalu la waaye mbir mi mooy tawhid la xam bi yàlla bi suñ borom biñ ko xamee mu wax ñu ci alquran tafsirul quran fil quran mu ne fàttaliku leen ma waaw baatu fàttaliku mooy lan
fu ngeen mos a gis kuy fàttaliku lu mu xamuloon waaye koo laajte li tax yàlla wax ci alquran fàttaliku rek te wax fàttaliku leen julli fàttaliku leen xoor fàttaliku leen génn bay askan déedéet laaya bii niroo na nag te lu niroo rek dañ koy méngale waaye li tax yàlla ne fàttaliku leen na li ñu xamoon ci alastu rabbikum loolu moo tax suñu borom wax nañ ko fàttaliku kon xamoon nañ ko mu ne nañ ko fàttaliku kon kii naxut leen benn yoon te indiwul leen dara lu nekk bidaa loolu borom daal waxoon naxuma leen te kenn ku nekk li ma la jox yaay gën a yëgal sa bopp yaay demal sa bopp bu yëgal sa bopp de li ma la jox dëgg la parce que ñuy jàngal soo mokkalee yaay njëkk a xam ne mokkal nga ñuy jàngal alquran soo mokkalee saar yaay njëkk a xam ne mokkal naa saar mu ne kon nag yàlla xamal nañu boppam ci yow maa suura bi ko ci alamul arwa ñu ñëw ci xaalamu nasut mu ne ñu na ngeen ma fàttali ko indi ko ay laay bari ci alquran fàttali ko leen feeg dajewoo ak Cheikh Moussa Cissé soo dajee ku dee moom da Cheikh Moussa la dem feeg dajee moom mu ubbi la doo am baatu fàttali ko mukk te rek fi ci université rek nga koy amee kon kooku waxam amatul lu ñuy wax leer na wala leerul leer na nañ ci loo xam ne leen si dara kon xam yàlla alquran indi na ko moo tax bi ñu ne tasawuf amul ci l'islam ma ne tasawuf moo jiitu alastu rabbikum qaala bala kon nag tasawuf moo jiitu tasawuf xam yàlla la ba muy am jëmmoo amul dara amul kon kooku moo jiitu ndax nag léegi wér na wala wér loolu amatul lu ñuy wax danaa alquran yoo xam ne ko rek loolu dañuy d'accord ni wér wax boobu dañuy d'accord ni mu ne def ngeen bidaa ci l'islam seen sëriñ boobu juum na ci l'islam masalan loo bëgg a wax mu ne yonent yàlla Moussa ci sourate Araf dafa waxoon ne yow yàlla dama laa bëgg a gis waaye yàlla dafa waxoon Moussa ne doo ma gis waaye soo ma bëgg a gis balaa jëm ci léegi mun na sëriñ bi dafa am lu ma la bëggoon jàngal pour nga dégg bu baax falamaa tajallaa rabbuhu dakkan ndax jàngal ko ma ne ko jàng naa mu ne lu yàlla waxoon yonent yàlla Moussa xoolal ci doj yi bu saxee place am daan ma gis bu saxul place am doo ma gis doj ko dafa teg tasaari Moussa kon gisul suñu borom ma ne loo indiwaat beneen aaya mu ne ban aaya lay indiwaat ma ne loolu mooy jël alquran képp ku ko xatte oo benn aaya daanu nga dafa def tafsir quran bil quran dafay dëggal aaya bi ñëw dëggal aaya bi wala aaya bi ñëw gën a xoole aaya bi ku teggi noonu ci firi alquran du wax moom aaya dafay folli aaya déedéet aaya du folli aaya fekk aaya baa ngi fi mais aaya bi dafay gën a xoole laaya aaya dafay gën a xoole aaya rek waaye du ko folli léegi nag ndax Moussa gis na suñ borom wala gisu suñ borom ma ne alquran de dëggal na ne Moussa gis na yàlla ma ne ko waaw yonent yàlla Moussa bi mu bàyyi ko ci yonent yàlla Soxna wan ba di ko da ñëw ànd ak lëndëm ànd ak sedd bu métti dafa toog bu yàgg mu ne yéen Soxna ni seen naa safara li tegtale Moussa gis na suñu borom seen naa safara may leen ma dem fa indi lu dindi suñ sedd bi wala ma indi fa ab xibaar ab lay bu leer yonent yàlla Moussa bi mu jubee xur mi suñu borom ne ko sumi daal yi nga sol ba mu duggee ca xur wa digal rek suñu borom ni mu ko wax ana rabbukal a'laa man maay sa borom bu kowee bi waaye yéen nit su taxawee tey ne man maay diw ci mbooloo mii kooku danañ ko xam wala duñ ko xam te kooku nit rek la yàlla ne Moussa man mii maay sa borom bu kowee bi loolu la ko wax man mii maay sa borom bu kowee bi kooku na des gis na ko la gisatul ko loolu dañ koy daa xam ne sax na wér na ci laaya ba la gisu ko ci laaya bi gis na ko alquran noonu lay dikkee su dàqee dara soo dee ba ca kanam daf koy indiwaat saxalaat ku indi aaya nag boo xam ne wetti na lii waxal wax ne taxaw ñoo xam ne Cheikh Moussa moo wax dëgg tey moo wax dëgg ëllëg la mu waxoon ne su li ma leen wax su ngeen ñëw ci alquran fekk ko ci kon amatul wax ñu ne kon nag li des mooy wérd bi ñuy def wérd est-ce que am na aslu ci l'islam wérd est-ce que am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful ko alquran def na wax na ko jeex lan mooy wérd lu tudd yàlla walillahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa tudd oo leen ma ci sama tur yu rafet yi loolu mooy wérd wérd du dara lu dul oo yàlla ci trop te ñooñu gëmuñu woon wérd biñ fay jógee gëm nañ ci Cheikh Moussa ne wérd wérd
xoolal nag sama tur yi rafet yi am na nag ñoo xam ne dañuy soppi turu yàlla yi loolu mooy wér dina la turu jinne wala wér dina la turu leneen wala wér dina la turu leneen waaye kii li Cheikh Moussa joxe wér de wér du boobu rek ak wér du boobu daal di daal amul leneen lu ci wax te baat la boo xam ne képp ku ko wax gannaaw mu xam ko aljana rek la jëm soo nit surtout moom noonu lay fekk suñu borom wax mu ne yéen wax ngeen ne li ngeen yor ku ko yor aljana la jëm ma ne quoi loolu yàlla moo ko yéen ci salaam soo nit surtout moom da ngay fekk yàlla wax yonent ci fukki aaya ak juróom-ñeent yàlla wax yonent bi salaam salaam fa'lam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minaat wallaahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum kon kii waxu leen bii la li alquran wax moom la wax su leen wirduloo alquran na mu la wird walillahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa oo leen suma tur yi rafet yi wirdu du dara oo yàlla ci tur laa ilaha illallah ku xam secret dugg aljanna yàlla moo wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal laa ilaha illallah nga jéggalu sa bàkkaar ñu jéggal mos ngeen gis ku ñu jéggal mu dugg sa wax ñu ne yéen loolu yàlla ne déedéet ak ñu gëm yàlla ñu góor ak ñu gëm yàlla ñu jigéen kon kii li mu doxal Cheikh Moussa wax ne daf koo xool ci alxuraan fekk loolu moom wér na amul leneen luñ ciy wax lu dëgg la léegi soo demee ci Cheikh mu dam moom du wax mukk te doo fekk mu nekk aaya alquran suñu borom dafa wax ci alquran ne yoomal xiyaam amoo soxla ci seen alal yi ak seen doom yi bi ma am ci yéen soxla mooy xol bu set laa am ci yéen soxla saaba yi ñëw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ñun dañ gis laa bu xadas laa bu xadas léeg-léeg ñu set suñ jàppee te tuuru ndox day daal ñu jàppaat suñ gisee ma niw suñ see dafay daal ñu sanguwaat xanaa amul laa boo xam ne comme set ci yow set na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ah kay benn lu mu gis ci nit bu setee ci moom léppam set na su tilimee ci moom léppam tilim na kon dëgg dafa am laa boo xam ne bu ci xas set nga wécc te dootul tilim loolu nag ci maqaama Allah rek ci lañ koy am maqaama Allah mais maa nekkul ne sëriñ bi ay tur la leen di xamal ma ne mbaaxee moo tur yonent bi raw ci yonent yi tur rek la rawee iqra bismi rabbika allazii xalaqa xalaqal insaana min alaq ilmu sharia waaye déggoo nag ilmu baati yàlla yàlla fay Cheikh Moussa kii moo dégg alquran moo tax dafa daan wax ne yéen a jàng yax ngeen jàng yot leen ma yax yi ma tojal leen ñëpp ngeen jëriñoo mu ne laaya bii ilmu sharia ngoog iqra bismi rabbika loolu mooy ilmu sharia waaye iqra wa rabbuka al akram iqra wa rabbuka al akram loolu mooy ilmu baati jàngal sa tur borom bu tedd bi te doomu aadama moo gën a tëdd jàngal sa tur borom bu tedd bi te doomu aadama moo gën a tëdd kon nag tur boobu nekk ci moom moo tax alquran moo tax yéen a jiitu yëpp aadama dara jaam lim koowe ci kanam malaaka yi allama aadama al-asmaa kullahaa rek la ko waxoon allama aadama al-asmaa kullahaa xamal naa aadama suma tur yëpp kon tur woowu ku ko xeeb doo jàll bés pénc parce que tur woowu rek mooy jàllale boo gisee yàlla ne doomu aadama bind naa nit ci li leen gën a rafet ci mbind yi lu tax li ko bindee maqaam yi moo tax su ngeen bëggee xam yàlla xool leen ci li yàlla bind njuumte bi ci nekk firisaalik bi ci nekk ñàkk a dégg bi ci nekk ñu ne kon dangay bëgg di xool asamaan dangay bëgg di xool jant bi dangay bëgg di xool weer wi asamaan dara téewu ko weer baa ngi gisuñu ko kontaan naam seen firi zahir lañ firi su ngeen bëggee xam yàlla xool leen ci li yàlla bind ku dul yàlla rek luñ bind waaye liñ bind ni tey jiit bi da ngay fekk yàlla di wax ci alquran ne bind naa doomu aadama ci li dégg mbind bi gën a rafet ci bind laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim bind naa ko ci mbind bi gën a rafet yàlla ne soo ma bëggee xam xoolal ci li ma bind nga bàyyi ci sa bopp yow mi élève lépp xooloo ci sa bopp ndax ngay xool ci asamaan yaa ko moom ngay xool ci weer pour yow la ngay xool ci biddi pour yow la dafa mel ni nga tabax néeg ba mu rafet nga dugal ci soxna takk soxna dugal ko ci bàyyi ko ba mu kontaan nga ne ko soxna si lan moo gën a rafet fii moom mu dem de laal ceinture armoire yi xamul li mu wax dafa war a wax maa gën a rafet adduna gii yàlla moo ko bind mu nekk kër boo xam ne këru tooñaange la mu nekk kas yàlla ne soo bëggee am xoolal ci yóbbu yow ngay xool asamaan loolu sa lamp la ngay xool jant loolu sa lamp
kon koo war a xool ci liñ bind xoolal li nga liñ bind la wax sa bopp nga lay xool moo tax mu ne loo fi am ci suñu pratique seet ko sa bopp mu ci yow seet ko sa bopp mu ci yow sëñ Tuubaa ne gannaaw suñu borom wax ci alquran ne yomal xiyaam xol bu set lay fen yonent bi ne benn lu mu ngi ci yow bu setee ci yow sa lépp set na sëñ Tuubaa tegtal ñi koy def ñooy ñan ñu ngi ko benn téere bu ñuy wax xol bu ko aw ndax war nañ ñoo góor yi jëkkee jiitu woon sëñ Tuubaa fii ci ay alquran ak hadiis moo tax ñoom luñ wax soo ñëwee ci alquran nga koy fekk benn nga fekk mu nekk ci tàmbale woy bi tàmbale aaya alquran bi wala mu nekk ci jeexteel wala mu nekk ci digg bi ay alquran la ñuy woy sëñ Tuubaa ne ñoom de yan moo bi ay nal xar bi rëy na xar yi doon ñu siw moom wala mu xaar siw an sobi na jël set ulaa'ika al-qawmu laa yas'aa jaari si moom is yegg si mu di foofu nag jéggin la laaj daf ni nit yàlla yi yàlla moo ne xol bu set laay jël mu ne nit yàlla yi dañuy foot seen xol taalibe ni ngay amee yére bu tilim nga jox ko doomu ni ñu koy footee moom seen bëj mu ne ñii noonu lañuy foote seen xol taalibe mu ne ñu ne kuy toogaale ñoom ñoo texe yàlla waaye nga ne su ma leen toogal sëriñ bi rek texe naa déet day fekk sëriñ bi def ci yow mu ne kon tax mu ne is yëpp si ko murid na saadaati dañuy fàgganekul texe ñi namu ci yàlla jëm ci ñoom dañ leen di fàgganekul texe loolu la wax de moo tax faw déggin am su déggin amul mbir mi du mën a sotti moom ñu ne ma yéen damaa foog ne da ngeen di taawil alquran te yàlla saxalu taawil alquran ma ne aha kay soo ci Ali Imran suñu borom dafa wax ci biir aaya bi ne laa ya'lamu taawilahu illa Allah kenn xamul taawil ku dul man waaye bi laaya bi jeexee dafa jëlaat beneen laaya wa raasixuuna fil ilmi kullun aamana billah ak ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam ñooñu gëm na ñëpp lu bàyyi ko ci yàlla loolu mooy firi saa yi sax na ca aari ba moom du wax du firi loolu ñoom gëm nañ lépp de yàlla la kullun aamana billah gëm nañ lépp yàlla waaye ci firi saa yi nag duñ ko firee loolu dañu ne gëm nañ lépp lu tukkee ci yàlla loolu lañ koy tekkee waaye fekk nag suñu borom wax na lépp moom jeex nan la suñu borom dëggal ci aaya alquran yàlla dinañ ko gis dëggal na ko ci yonent yàlla Moussa soo demee ci beneen laaya huwa wal awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin wa bi kulli shay'in aliim yàlla mu ne maay ki njëkk te njëkk la ñu fekk dara nag wax kii nekkoon rek maay ki feeñ te feeñam bi dara daf ko mënti na rek waaw soo taxawee fi feeñee nga gis ko ñi taxaw fi feeñee nag pour ndax jàpp na laaya bari na moo leen nax laysa kamithlihi shay'un sëñ borom amut melokaan waaye alquran da ngay am diir soo demee ci beneen laaya xam nga lu lay wax mu ne yàlla am na loxo yàlla lay fawqa aydiihim loxo melo la ci yàlla huwa samii'un basiir yàlla am na nag kon am na bët ak ma melo la ci yàlla waaye nag dafa gëm yàlla daf koo nax moom ak bul gisul mu ne nopp yàlla bokk na suñu nopp yi teew si nee nañ ko gis noo mën a waxee nopp yàlla bokk na suñu nopp yi te yow gisoo sa borom nit lu mu gis laay wax ne lii bokkut ak lii mais dafa fekk rek yaa ngi jàppaloo ko pourtant pourtant ne bu leen seede loo xam ne gisu leen ko bu leen seede mukk lépp lu ngeen di seede na fekk yéen a ngi jàppaloo ko kon kii waxam leer na waxam jot na ci képp koo xam ne kii àgg nga ci wax soo ñëwee dana fekk mu feeñal ko ci alquran ñu ne léegi nag li ñuy dem ci bàmmeelu Serigne Touba tàllal loxo ma di ko ñaan wala bàmmeelu Baye Niass ñu ne loolu bidaa la indi ñu sa lay ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadiis ne képp ku génne àdduna sa jëf tàggal soxna ñeenti mbir xam-xamu bi nga bu jàngaloon sa doom bu defee ñaanal day ñëw ci yow garab boo sampoon teen boo gasoon jàkka ñoo taxawoon jeex na ma ne borom daaru de firi na loo xam ne déggin gi moo jafe man gis naa koo xam ne li gën a baax dee na lu ëpp junniy at te li gën a baax sharia moo ko saxal moo leen gàtt te moo la ma toll na bi de moo leen yëpp gàtt li gën a fort ci sharia ki ko saxal dafa dee te ñu ne ku dee du jëriñ kuy dund moo la ma looy wax lii man yonent yàlla Moussa bi yonent bi defee Israa wal Mi'raaj mu yéeg ca Rafah ñu jox ko julli ñu ko joxoon juróom fukki junni
bi mu ñëwee kan moo ko daan wàññi ñu ne yonent yàlla Moussa moo ko daan wàññi man yonent yàlla Moussa kañ la dee ci lañ xam kañ la dee ci lañ xam Moussa ak Isa at yu bëri la Isa doon na ñëw Isa ak Muhammad at yu bëri la yonent yàlla moom salaam yéeg asamaan ca ndigal suñ borom indi juróom fukki julli yonent yàlla Moussa da ko wàññilu ban Moussa la bàyyi leen wax ne ku dee du jëriñ kuy dund baatin ak zahir bokkut baatin du noppi mukk te dund ak ñoom dund yi gis ngeen xam-xam yàlla dina loo xam sàkk na loo xam ne du dee gis ngeen xam-xam du dee mukk kàddu di dee mukk moo tax ñu ne diw day waxee comme diw de xam-xam bi nekkoon ci diw moo ne ci diw bu lépp rek xam-xam du dee mukk wax du dee mukk jëf du dee mukk lii mu def tey mu ko jëf yi mu def tey mu ngi mel ni jëf diw moo tax yii yàlla sakk na leen duñ dee mukk dañuy des abadan ci àdduna kon kii lii mu jëlee ci sa Moussa mu ñëw ci seen biir amul ci lu ñuy séddi zaka wér na wala wéru lu sax ndax nag dina yàlla ci wérdal juróomi junne wérdal fukki junne wérdal ñeenti junne ndax loolu dina sax ci lislaam ma ne man de yàlla wan na ma aaya boo xam ne saxal na ne nit mën na wérdal fukki junne te du àgg sax ci lim bi yàlla wax man ngaa ne juróomi junne te doo àgg sax ci lim bi yàlla wax ñu ne ma ne waaw yàlla dafa wax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu fazkurullaaha zikran kasiiran et yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla tudd leen yàlla tudd bu bëri lu bëri yàlla kan moo ko mën kan moo ko mën soo defee fukki junne àggoo ci soo defee ñaar fukki junne àggoo ci soo defee fanweeri junne àggoo ci moo tax yonent bi salaam wax ne sàkku xam-xam moo gën julli gën koor gën asaka gën aj mag sàkku xam-xam moo ko gën parce que soo demee julli ji te fekk xamoo ndax dina sotti julli ba du baax soo demee woor te xamoo ndax koor ga dina baax du baax ñu mu ne yéen a ngi jëfandikoo hadis boo xam ne hadis bi wérul ma ne li tax mu ne da ngeen bari li ngeen wax ta'rifuunii qabla an ta'buduunii mu ne daa ne hadis boobu mu sahih ma ne sahih la mu ne ma déedéet ma ne hadis suñ ko wérantee alquran wax ci dañuy ànd ak hadis dañuy jëfandikoo hadis te su suñ borom bu dee hadisul qudsi bii suñ ko wérantee ne amul soo demee suratul Muhammad dafay wér yàlla wax yonent bi ne fa'lam te baatu fa'lam xam lay tekki fa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li dhanbika loolu moo ñu xamal ne hadis bële suñ ko bëggee wérante ay alquran bi ñëw ci mu ñëwaat indiwaat ko beneen laaya pour dëggal loolu yow yonent bi dañ laa fekkoon nga réer ñu xamal la ñu fekk la nga ñàkk ñu oomalal la te yonent bi war la bàyyi ci gannaaw kon luñ ko oomalale tawhid bi la tawhid lañ ko mu waxaat ne yonent ak yonent ñi wax ne ñëpp a yem dañ juum yonent ëpp naa leen daraja yonent ak yonent dama leen ëppale ay daraja est-ce que daraja yi taar la est-ce que daraja yi tabax la lan nga leen ëppale daraja tawhid bi xam yàlla bi ñu toll nit ragal yàlla gëm yàlla ragal yàlla gëm yàlla jaamu yàlla seen dayo mooy xam yàlla nit ki ni xam yàlla am toll noonu la ragal yàlla am toll ni ragal yàlla am toll noonu la jaamu yàlla am toll kenn ni mu xamee yàlla loolu la jaamu yàlla am toll yàlla amul jëmm bu ñuy jàkkaarloo nii yow toll nga yàlla nee na lépp dina xalak ku dul suma jëmm ji lépp dina xalak ku dul suma jëmm ji warul xalak lii yàlla waxu ci alxuraan nan la nit dina waxee ne yàlla amul jëmm waxal ne amoo ci jëmmam waxal ne amoo ci jëmmam waaye yàlla lépp lu ñuy mën a wax ci àdduna tudd na ko gannaaw boo ko tuddee boppam la ca tudd door a feeñal lépp lu fi ne sëñ bi yàlla mi nga xam ne ci asamaan la nekk yonent bi la ñaan jëm ci asamaan ma ne waaye bu leen jàngal yàlla wax ay alquran noonu lay dikkee jàngoo nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa la gën a jege sa buumi xel mi ngay xalaate yàlla nga moo la ko gën a dégg gën a gën a jege sa buumi xel bi nga ne ko natt ci asamaan nga ne ko natt ci suuf déedéet fane mission la rek ba mu bëggoon jox yonent bi dara waaye lu lay jege yàlla moo la ko gën a jege lu lay jege lu ne rek yàlla la ko gën a jege xel mooy nit yàlla mooy moo la gën a yëg sa xel kon kooku lu nekk ci yow lu nekk ci yow
moo tax nit fan laa bëgg mu gestu yàlla ñu ne laaya bi njëkk ci alquran mooy iqra bismi rabbika mu ne déedéet ay aaya ñëwoon iqra bismi rabbika door a wàcc ñaari laaya wàcc nañu ci xaalamul arwaax kun fayakun moo jiitu alquran moo ñu ko indi boobu iqra ñëwut alastu bi rabbikum ñëwaat ci xaalamul arwaax te alquran moo ko indi kon loolaa jiitu dafa wàcc ci ñaari daraja la wàcc dafa wàcc ci xaalamul arwaax wàcc ci xaalamul naasut xaalamul naasut na ci la iqra bismi rabbika ñëwee ci xaalamul naasut xaalamul arwaax su ma doon jàngale na ko yaar moo tax nit xam na avant muy ñëw ci àdduna xam na man dégg naa ngeen wax ne li ñuy njëkk a laaj nit julli la man jiital ngeen hadis bu jiitu li tax xam yàlla mënul ñàkk ci nit xam-xama Allah bi mënul ñàkk ci nit soo duggee ci bàmmeel yàlla dina yonent bi ko nekk bi dina yaatal sa bàmmeel yàlla dina ibal malaaka yi suñu borom yaatal bàmmeel malaaka yi yaatal bàmmeel bi suñu borom moo lay jox solu yaatal bàmmeel bi nee na bu yaatalee bàmmeel bi ba noppi nag malaaka yi ñëw ñu dekkil la kii taxaw sa néegu càmmooñ kii taxaw sa néegu ndeyjoor lan la ñaa njëkk a wax lii Cheikh Moussa di xam ne kan mooy sa borom la ñaa njëkk a laaj loolu la wax maa huwa diinaka maa huwa kitaabaka balañ lay laaj loolu yàlla lañ lay njëkk a laaj damay wax tamit benn étudiant ma ne su fekkee nga xam-xam-xamu xale yi nag doo tontu muy ko pànk nag rek moo jëlaat micro yi mu ne ma mais sëñ Soleil maanaam mu ne xam-xamu xale yi ma ne ko soo amee sa doom moo am juróom-ñaari at nga jox ko oustaz ne ko oustaz jàngaleel ma kii moo am fa ñetti weer ñëw ne la papa man xam naa yàlla mu ne ñoo xam ne yàlla mu ne yàlla de kenn la déglu ne xale day wax mu ne yàlla kenn la papa man xam naa suma diina waaye yow li sa diina mu ne islam xam naa suma téere alquran mooy suma téere xam naa suma yéen yàlla moom mooy suma yéen gëm naa dee gëm dégg julli yi ñeent la tisbaar takkusaan gexe ñeent lañ timis fajar ñaar la bii ñett la bii ñaar la paa bi ne est-ce que suma doom bi xam na loolu xel mu shaahir la bokk na gëm yàlla nit du julli de woor te di waaye soo amee na xam-xam bare ci ngay amee yàqin ci ngay amee kóolute moo tax doo fekk mukk ci alquran muy wax mu sadiqoona yi teg ci lu bon foo fekk alquran wax mu sadiqoona yi rek aljanna lañ jëm dinañ am lu baax dinañ am nangam loolu lay wax mu ne waaw léegi nag gannaaw xam nañ ne xam yàlla am na gis suñu borom am na léegi nag leen lañ la bëgg a laaj loolu mooy lan li ngeen bëgg a laaj léegi mooy lan mu ne ndax ci àdduna bii ñu nekk kan moo lay xamal yàlla kan moo lay xamal yàlla loolu yëpp loolu alquran la ñuy delluwaat mu jàngal ñu ko yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu la wax loolu nag la gars yi defu attention defuñ tadabbur fil Quran dañu waroon fekk na ko yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullah seetal wax bi de ragal leen seen borom ittaqullaha wabtaqu ilayhi al wasilatu ragal leen yàlla te uti wasila bokk doy waar bii wasila bu leen jot ci seen borom léegi nag xam nga dañuy wax ñu ne wasila mooy jëf ju baax waaw parce que jëf ju baax mooy xam yàlla mooy nga am taw yi ci fooy jaar ci ne ma ne déglu leen aaya bi de yaa ayyuhal lazina amanu la wax kon ñuy julli ñuy woor ñuy gën a asaka yàlla mooy nga wéet def lu baax nga wéttaliku def lu baax loolu yombu de yàlla ne ñi àgg ci dayoo bii ñi àgg si fii ku leen indi jokkale leen ci man bi mu mooy jëf ju baax wax na dëgg mais jëf ju baax kan moo la koy defal ma ne leen déglu leen ba wasila mooy yàlla Muhammad ñu ne waa ma ne wasila mooy saaba yi ñu ne waa ma ne wasila mooy taabi oona yi mooy taabi oona yi ñu ne waa ma ne wasila mooy la maaw diin wax bi jeex loolu nag moom ngeen dajeel kooku nag du la wax Makka du la wax Medina du la wax li ma bëgg a wax mooy du la wax Amérique du la wax feneen soo dikkee toogal moom li lay wax mooy yàlla yonent bi moom la lay wax
képp ku am sëriñ mu xamal la yàlla am nga sëriñ bépp sëriñ bu la xamal yàlla jàpp nga xarit bu baax ci xarit yi moo xam nag Tuubaa nga dem moo xam nag Njaasaan nga dem moo xam nag Tiwaawan nga dem moo xam foo mën a dem képp ku ñàkk sëriñ bu la yóbbu ci yàlla dem jàpp sëriñ am nga benn xarit ci xarit yi ànd ak ñoom sëriñ du dara loolu yóbbu la ci yàlla nga xam yàlla lii rek mooy ku def loolu sëriñ la ku uute loolu nag du sëriñ sëriñ mooy ku la yóbbu ci yàlla donc mooy sëriñ waaw léegi nag léegi bi ngeen ay liggéeyal sëriñ si est-ce que loolu daanañ ko daan defal yonent bi wala lañ defal ko ma ne man de gis naa hadiis boo xam ne dafa wax ne akramu ulamaa fa innahu warastul anbiyaa fa man akrama faqad karrama Allaahu rasuulahu na ngeen teral seen doomi xam-xam teral nag baatu teral nga nag kenn xamul fu mu dalee kenn xamul fu mu yàq na ngeen teral seen doomi xam-xam ndax kat seen doomi xam-xam yoo doon seen yonent képp ku leen teral nga yàlla ak yonent ku teral yàlla ak yonent yàlla yóbbu la jàll kon lii wax bi lu ci deset mu ne ma sëriñ bi mu ne ma li ngay wax yëpp mu ngi ci alquran li ngay wax mu ngi ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dangay damm aay mu ne dangay damm aay man déedéet bu ko wax firil aaya ba wax la firil aaya ayat la mooy nag mooy kéem taanu yàlla loolu ñu koy damee dangay wax ne dangay tëb araf tëb nga araf ngay wax sa waroon ne nga def fa da fu ta waroon ne nga def fa hu dangay wax tëb nga araf yi waaye bul wax ne yàq nga aaya bi ñu ko yàq ma ne ko yow jàng nga waaye déggu araf ayat la mooy kéem tanu suñu borom lan mooy kéem tanu suñu borom mooy aay boo xam ne bu ñëwee digal leen julli wala digal leen ajam ngeen bég ci seen aljanna wala aay boo xam ne bu ñëwee digal leen safara ngeen tiit lii moo tax ñu ko ayat la kéem tanu suñu borom la léegi nag tëb nga araf loolu ngay wax te seen leen l'islam dañ maa laaj barki dem ci benn conférence ni ma arab ak alquran ndax benn la arab ak alquran ndax benn la ma leen de suñu borom da koo taxale bi dafa taxale de bokkuñu ma ne ko waaw wàcce nañ alquran ci lamiñu arab mooy oto yi ñu ko wàccee ci bi dëkk bi nu mu tudd dëkk oto bi ñu ko wàccee yu ma yombal ak oto yi yombal wàccee nañ alquran ci làmmiñu arab alquran wàcc na ci yonent bi jàngul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def benn xare jàpp ci arab yu bari yoo xam ne dañ jàng luñ jàngoon arab lañ jàngoon ñu ne dañu rey ñu ne déedéet bu ñu rey yonent bi ne déedéet lu ñuy jotoo leen rek la ñuy jotoo kenn ku ne ci ñoom la jàngal fukki nit lu ñu leen di jàng est-ce que alquran leen di jàngal xarafu arab lañ leen jàngal ndax suñ jàngee arab kat ba mokkal arab dañ ciy doxee arab nit ñu muus lañ te dañuy bëgg seen la su leen waxee alquran bi muy wax taw yi bi muy wax ku leen ko waxee ci arab ñu nangul ko kon yéeféer ñi lu ëpp ci jullit ñi yéeféer yi ñoo leen jàngal te bi leen yéeféer yi jàngalee jóobuñ dugg ci lislam dañ jàngal fukki nit soo jàngalee fukki nit ñu bàyyi la nga dem kii jàngal fukki nit ñu bàyyi ko mu dem kon nag làkk gi langue gi lañ jàngal saaba yu bari langue gi lañ leen jàngal waaye alxuraan moom tawhiid gi moom nekk na ci dana yonent te yonent soo bindee turam la ko xam waaye nag kuy xam ca xamam ngay xamee loolu nag moom la yàlla dégg Cheikh Moussa mi boo gisee ñi jàng ba pare bàyyi ko ci réewu arab teg si bàyyi su fekkoon lu ñuy leer ci kay dina ñëw jàng dañ ko pare waaye dafa am loo xam ne kenn du ko jàng ci kay da ngay dajeeg Cheikh Mourad mu def ko ci yow Serigne Touba ñi jàng ba pare nekk ay jàngkat ay imam wala ko ñëw ci moom su fekkoon lu ñuy xool ci kay duñ ñëw dafa am xam-xam boo xam ne kenn mënu koo xam lu dul nga ko xam rek mu ne la mbir maa ngi nii wala doo ko xam mukk ngeen baal ñu àq jéggal ñu ñu leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Modou liggéey bi rafet na tegu ci yoon sant nañ la gërëm nañ la yaa ngi woon mi nga àndal yëpp jërë ngeen jëf
jërë ngeen jëf muy waa Sénégal muy waa Mauritanie muy waa fa mën a nekk ci àdduna